affect ak fàttali bi BM taay affect ak fàttali bi BM seen mbégte seen sunu yitte. tàmbali waxtaan wi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mag ñi nga xam ne ñoo sosal lii tey ba ñu mën a toog fii di ko wéyal ñu sàkkul leen ay ñaan yàlla sunu borom ñun ñëpp ñu maase jàng faatiha ak fukki xul huwallaahu ak benn bu ci ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim ñu ñaanal ko mag ñi nga xam ne ñoom ñoo sosal lii ci dëkk bi mboolem ku leen fa fekk ak ku fa mën a fekk bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلقنا وخلق كل شيء وجعل قلوبنا من خشية الله ومحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم فحديثنا اليوم يدور حول تاريخ شيخنا شيخ أحمد بامبا لأن شيخ أحمد بامبا كان سائدا ورعا واتقيا من الصالحين أن لنا أن نستيقظ من قفلتنا أسار شيخنا الشيخ إبراهيم فال باب المريدين كنز المقام الدنيا وبرزخه. أيها الحاضرون والحاضرات من المسائق من أحمة المساجد ورؤوس الدوائر، أما بعد، أخو المسلم أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم لأنه أفضل من كل شيء. قال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم إن الله يتقاكم وحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di ci jiital imaam ak borom dëkk ak njiitu daayira bi ak mboolem dawaayir yi fi teew di nuyu bu baax Serigne Katim Ñang mi suñu njaatige waaye mboolem ko teew ci tànt bile di nuyu it ñi nga xam ne ñoom lañu àndal Serigne Cheikh Ndiaye Serigne Alaaji Sarr Serigne Keba ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak Serigne Mohamed mi nga xam ne mooy safoor bi nuy dawalal. mbokk yi nuyoo bi ci des dañ koy jébbal rek Serigne Saloum Bamba mu nuyul ñu mbooleem koo xam ne suñu xel nekk na ci moom dañ war koo jox suñu loxo xol lool bàyyi nañ ko ci yow Serigne Saloum Bamba ngir jëkkante waxtu wi. mbokk yi bëgg nañoo waxtaan lu mu gàtt gàtt ci ñetti toon bi ci jëkk kan mooy yàlla suñu boroom, kan mooy ab yonentam, waaye dinañu waxtaan ci ndaw, waaye dinañu waxtaan it ci Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo ñu dajale fii tey te képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg Cheikh Ahmad Bamba farata la ci yow. mbokk yi yàlla moo nu bind
borom wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim kon yàlla rek kay yàlla ku dut yàlla sunu borom du yàlla yàlla rek nag la ñuy jaamu waaye nag jaamu ga dañ koy jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy soog a doon ak jaamu waaye nag ñun sunu yaakaar ji nga xam ne moom la ñu jox sunu bopp kooku mooy kan Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul le fondateur de mouridisme kooku nag ak yàlla laam soriwul danga naa yàlla yonent bi Cheikh Ahmadou Bamba amul beneen ne yeer yàlla yonent bi Cheikh Ahmadou Bamba boobu càll ga gàtt na ma ne danga naa yàlla yonent bi Cheikh Ahmadou Bamba ñu firi leen rek jenn laay joo xam ne Serigne Touba moo ko tafsir muy wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim Serigne Touba dafa wax ne fala yanfahu amul jenn ay jariñ yuy jariñ fi dunya wal axira pour yàlla sun borom wa ilahukum ilahun wahid Serigne Touba yàlla nee na yàlla sun borom wala yanju wala naaji fi dunya ila bi anja'ir rahman amul kuy jariñ kenn ci àdduna yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy arrahman yàlla mooy arrahman yàlla mooy arrahim arrahman arrahim Cheikh Mat Bamba nee na arrahman mooy yàlla moo nuy jariñ ci àdduna ki koy jaamu bokku ci ki ko dul jaamu bokku ci ki ko gëm bokku ci ki ko weddi bokku ci ki ko sant bokku ci ki ko dul sant bokku ci waay waay yàlla moo yaatu kooku mooy arrahman kooku mooy arrahim waaye arrahim nag nun ñi gëm yàlla gëm yonent bi rawatina bëgg Serigne Touba ci sunuy xol ñooñu kat bu ëllëgee nooy tàbbi àjjana yàlla na ci bokk ci barke Cheikh Mat Bamba Khadim Rasoul waaye nag jaamu yàlla mënta wér mukk te nit ka tegu ko ci tawhid kon nit ki li mbir mi yaatu ak li téere yi bari li nit ki war a jëkk a fas ci ab xolam loolu mooy ak tawhid muy wéetal yàlla Cheikh Mat Bamba nee na fa kullu ibadatin la tawhida fiha laysat bi ibada Serigne Touba nee na loo mën a jaamu yàlla te jaamu yàlla nga tegoo ko ci tawhid muy wéetal yàlla kennal ko Serigne Touba nee na loolu du doon ak jaamu yàlla moom day jaam kennal la ko moom Cheikh Ahmadou Bamba ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee woon nee na kennal gi mu kennal yàlla ak fa mu teg yàlla suñu borom moom Cheikh Ahmadou Bamba kenn mësu ko faa teg wax naa ko te du yàq dara si mu waxi si Mountakha la nee na lastu aqaafu durra xalqin baxdama fawaltu amriya ila rabbi sama ñu ne foofu lay yem mu ne wa sextu bi rabbil arsi sil juudi wa wal afwi ne wa sextu mahal muxtaari billahi wahdahu kii moo bëgg yàlla moo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba nee na lama arada ilahi al arsi malikuna takwiinu nuuru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba nee na ba fi dara nekkagul amagul ñàkk amagul jëmm amagul ñàkk di jëmm amagul melo amagul ñàkk di melo amagul yàlla xool fu mu xool boppam lay gis Serigne Touba nee na leer googa la yàlla jël bind ci kan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lama arada illahi al arsi malikuna takwiinu nuuru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mat Bamba wax ci silkul jawaahir ne awal ma kataba fi lawhil mahfuz bi amrillahi la ilaha illa ana muhammadun abdi wa rasuli wa xirati Cheikh Mat Bamba nee na ba yàlla sàkkee xalima ga sàkk lawhul mahfuz Serigne Touba da ko ne actu bindal xalima ga di tiig di lox juróom-ñaar fukki junniy at xam leen ne Cheikh Mat Bamba nee na yàlla xamal na ko ñu lu jëkk ñuy bind Aadama ak Awa allamani maa kaana qabla al xalqi man kaana lii bi karami
xatmin wa tilki Sëriñ Tuubaa nee na mu ne xalima nga bindal xalima ma tiim ba su jootal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki junni at ñu bind rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam leer booba ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jàpp kon li yonent bi jëkk a def ci ak jaamu yàlla mooy sujjóot Cheikh Mat Bamba nee na ba yonent bi dañoo jël ak seeku dugal ko ci biir rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu jàkkaarloog jëmmam ak ñun ñii doon ay taalibe bokk ci ay xeetam bokk ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yombul yàlla bind na téeméeri junni ci yonent ñaar fukki junni ci yonent tànnaat ci ñaar fukk ak juróom tudd leen ci alquran tànnaat ci kenn muy kan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mat Bamba ne fala taqisumni abdullahi bil fadala innal kawakiba yuxfi asilim maaru lil mustafa xayru xalqullahi munsilatun lawajjaha nahwaha kullal wara xaaru raamal wara nayla fadla musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru kilta yadayhi laha sahyun tulasimuhu baslun wa bahsun liman laanu wa man jaaru Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasul Xaadimu Rasul nee na waay kii moo bëgg rasulillahi nee na ba mu ne jàkk rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu sujjóot yàlla rek yonent bi rek Sëñ Tuubaa rek rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sujjóot juróom-ñaar fukki junni at ngir màggal leeram jëmmam Sëñ Tuubaa nee na keroog la rasulillahi tànn ñu ñam man Sëñ Tuubaa la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tànn ma tànnaat ko mooy muridulaahi Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw bi kubbin aw hadiyati moo tax Cheikh Mat Bamba ne li ma yàlla defal ko kenn xaabat maqaami an siwal baaxil xadim wa innani abdul xadim la yalim an siwal baaxil xadim wa innani abdul xadim la yurom Cheikh Mat Bamba nee na xaabat maqaami an siwal baaxil xadim wa innani abdul xadim la yalim xaabat maqaami maqami siwal baaxil xadim maqaami an siwal baaxil xadim innani abdul xadim la yurom Cheikh Mat Bamba nee na may ma tuuti Alaaji Cheikh Mat Bamba nee na sama maqaama nee na benn ci yàlla benn yonent sax xamu ko xaabat maqaam bi la wax xaabat maqaam bi la wax an siwa baaxil xadim wa innani abdul xadim laa yërim li ngeen xam ci man daal mooy abdul xadim jaam laa boo xam ne damay liggéey rasulullahi te jaam lu ko gën a màgg ci yàlla amul ndax yonent bi ba ko yàlla yi ñaane abdu la ko wooye subhaana allasi asra bi abdihi laylan mu ne nag man maay abdu alxadim maay liggéey rasulullahi kon li ma la waxal la vraie sens du mot dans son contexte Sëñ Tuubaa danga naa yàlla yonent bi Cheikh Ahmadou Bamba jàll la kaa googu guddul loolu introduction la war dañ koy tënk ci ndaw ñi yéen nan ngeen mën a taxaw nag ba tabax looyeen ji yéen ndaw ñi akamata déglu yéen ndaw ñi yéen a sunu yaakaar tey ndaw moom la lislaam gën a bëgg ndaw moom la buur gën a bëgg ndaw moom la saytaane gën a bëgg ndaw moom la sëriñ bi gën a bëgg ndaw moom la iblis gën a bëgg kon yaay ndaw yaay kan Sëñ Tuubaa ni leen yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil hifsi wat tilawa wajtanibu majalis saxaawa yéen ndaw loolu mooy dimension xale yi ndaw mooy lan ki tàmbalee benn at ba fukki at ak juróom-ñett koo koy ndaw nga jóge nag ci dimension boobu muy tolluwaay boobu nekk nag ci waxambaane Cheikh Mat Bamba ne yaa ayyuha subbaani in xistum xajal fa hallimoo taqadduman ala amal yéen waxambaane yi Sëñ Tuubaa nee na lépp lu ngeen di def da ngeen ci jiital xam-xam li dóori shabab fi islaahi mujtama li dóori shabab yéen ndaw ñi li dóori shabab fi islaahi mujtama ngeen bëgg a tabax loo yéen tàmbalee ci yéen ndaw ñi naka ngeen di def bu ngeen tabaxee loo
ci région bi département bi ba ñëw ci Sénégal yëpp waaye ngeen nag nan ngeen di mën a def ba taxaw tabaxaat àdduna yéen ndaw ñi li dóori shabab xanaa loolu ngeen defar seen xol Serigne Touba nee na alxalbu kal maliku fil ahbaai mahma yabil tamil ma alxabaai xol mooy central bi xol mooy central bi sëriñ bi nee na yow ndaw na nga sàmm sa làmmeñ dinañ ci dig na nga sàmm say loxo na nga sàmm say bët na nga sàmm say nopp na nga sàmm sa biir na nga sàmm sa pëy central bi mooy xol addoori shabab fi islaahi mujtama mu ne yéen ndaw ñi ashabab ashahawaat li leen teemaan a defar loo yéen nag mooy topp seen bànneexu bakkan ndaw du topp bànneexu bakkanam ndaw day nangoo liggéey yàlla moo ne wabtaxi fii ma ataaka allahu daara al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya ndaw day liggéey bu ngeen bëggee dëkk bi baax da ngeen di liggéey mais liggéey bi nag nan lay demee xanaa ngeen àndandoo nekk benn loolu du liggéeyab murit du liggéeyab xaadir du liggéeyab tijaan du liggéeyab salsaliyu du liggéeyab dabaaxiyu ana liggéey bi mooy lan liggéeyi ndaw looyee taxaw tem ci ña nekk Ndakaaru ña nekk Tamba ña nekk Kaffrine ña nekk Afrique du Sud ñoom ñëpp ñu xam ne dëkk bii la ñu am fi la seen yaay dëkk fi la seen baay dëkk fi la ñu juddoo ñu jàngal leen fi yare leen fi fu ñu mën a nekk lu ñu am nañ ko indiwaat ci dëkk bi delloo ko ci dëkk bi loolu mooy defar looyee du président moo leen di defaral dëkk bi du ministre moo leen di defaral dëkk bi ndaw yi looyeen ci boppam ñooy takku di liggéeyi waaye luñ liggéey nag nañ ko indi ci dëkk bi ashabab waaye ndaw ak waxtu ashabab fil waxtu yéen ndaw ñi dama ne na ngeen xam ne waxtu lu seer la doo ko sëgg ci yoote ji doo ko sëgg ci dam yi bi doo ko sëgg ci carte gi doo ko sëgg ci wuré bi léegi nag internet bi bari na carte te riba ab jullit bu ko lekk Serigne Touba nee na képp koo xam ne dugal nga benn tibab riba ci sa biir ñeent fukki fan loo jaamu yàlla du ko nangu Serigne Touba ko bind man adxala luqmata riba fi batnihi laa yuqbalu llahu amaluhu muddata arba'ina sayam muddata arba'ina yawman man adxala luqmata riba fi batnihi laa yuqbalu llahu amaluhu muddata arba'ina yawman kon ndaw ak waxtu seen waxtu na ngeen ciy liggéey waaye nag bu leen fàtte jaamu yàlla ashabab fi islam ndax ay jullit ngeen l'islam du daw l'islam du fecc l'islam du wure gis nga te dindënd amut ci yoonu murit ku ko ci dugal yaa ko ci dugal seen Moodu Moustapha mi nga xam ne bi muy sos yoon wi booba ndaw la mës a tëggam dën sëñ Fallu mësu koo tëgg sëñ Saliou mësu koo tëgg sëñ Abdou Khadir mësu koo tëgg jigéen gu yëkkati kàddoom di yëkkati xasiida ku ko ñemee def ci kanam si wal asri inal insaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu saalihaat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr góor koo xam ne da ngaa jàng ba ne ar nga toog ci tànt yëkkatuloo fa jigéen xasida billahi lasi la ilaha illa huwa am nga bàkkaar jigéen nga am na bàkkaar wal asri inal insaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu saalihaat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr dëgg moom du nëbbe jigéen kàddum awra la julli moo gën a foor ci li doomu aadama biy def mais julli jigéen du ko yëkkati kaw lexaan bi sax doo ko yëkkati ci kaw del xool ñi nga xam ne ñooy njaboot ak Cheikh Ahmadou Bamba gi ñooñu rek mënal lañ leen a waxtaane ci jigéen ñi mooy yan mooy waa Barsax dañ daan tegale ay rabal lu mu tuuti tuuti lu mu tàng tàng ak lu mu sedd sedd bi nga xamee ne sëñ Bamba génn na àdduna soxlootuñu dara ci àdduna ñoom waa Barsax léeg-léeg Tuubaa nga gis sax ku borom këram faatu mu ne day Barsax ñooñu ay roy téef lañu te dañoo bokkal leen gis nga bi ñu nekkee ñoom ci Touba ñoom ñu nekk ci Touba lu ca nit am da ngay dem ngoosa ñetti nawle la ñu wan foofu ci Barsax ma wax leen la nag bàyyi nañu xam defe ne sëñ Touba dafa mas a dajale lu ëpp ñeenti nit ci këram loolu mës ta am ci àdduna sëñ Touba sax bi muy dem ci géej gi ñeent na ci këram
bi muy génn àdduna ñett la ci këram sëñ Touba mos ta dajal loolu ku ko defee ka nga mujjee takk wër ta doon mbokk yi l'islam dañ ko fayee ma ne ko am juróomi jabar ka nga takk wër ta doon doom jooca am wër ta doon bu doon ne araam na juróomi soxna ku ko am tan koo teg sa bànneexu bakkan du alxuraan li mu wax moo ne ñaar wala ñett wala ñeent boo ko amul yem ci benn juróomi soxna Cheikh Ahmad Bamba mosu koo def kenn la ko yàlla jagleel muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keneen ku ko def naa fekk nga maa ko wax bu ñuy wax bu may wax ba ñu rey ma nañ ma wax bañ rey ma ci lislaam asabab ma ne asabab laa yaxlifuha ila suyu gis nga yéen ndaw ñi li leen yàlla defal jàng siise xamagu leen ko xam nga kañ ngeen koy xam ila suyu bis bu ngeen demee ba man di mag ba mu leen màgg yàlla jox la ndox jox la deret jox la yàpp jox la yóor jox la xel jox lay sëddiit ngay dem di liggéey ba noppi nag wëlbati la ngay liggéey nga di ko yàq te yàlla ne la kullu wasrabu wala tusrifu lekk leen waaye naan leen bu leen yàq li gën a doon yàq nag mooy liggéey sa xaalis ba noppi di ko jënd cigarette di ko taal ndaw loo xam ne suba bu jot nga jënd paquet am Marlboro téeméer ak juróom fukk xaw ma téeméer ak ñeent fukk waaw nga xëcc ko nga def ko fukki at lakk nga sab étage te yëgoo ko si Alioune Bamba kër gi nag fukki at suba bu jot nga lakk 750 lakk nga sab étage te yëgoo ko xaalis boobu nga liggéeyee ba mu yàlla nag bis boo duggee ci bàmmeel di ko lay ak yàlla suñu borom doonte yaa ko liggéey ba mu lay wax mais loo defal yàlla ci liggéey bi defaloo ko ci dara yàlla moo bind asamaan yàlla moo bind suuf yàlla moo bind lu nekk ci diggante bi moom Cheikh Ahmad Bamba moo tax kon ndaw yaa maxtaru subaani in xeftum xajal fa allimu taalluman alal amal gis ngeen bu ngeen bëggee dëkk bi baax laa tansuru ilaa uyubi naas la sëñ Tuubaa wax Saalum Bamba bul xool ayibi Alaaji Maalik bul xool ayibi Ngañ Siise bul xool ayibi Kaatim Ñaŋ laa tansuru ilaa uyubi naas da ngeen a bëgg a defar dëkk bi bu kenn xool ci murit bu kenn xool ci tijaan bu kenn xool ci laayeen bu leen ne tamit murit bi du may laayeen bi soxna tijaan bi du may laayeen bi soxna xaadir bi du may laayeen bi soxna géwél du may tëgg bi wuure bi du may njaago bi loolu du diine inna akramakum inda laahi atqaakum ka gën mooy gën a ragal yàlla suñu borom ki ko amut law de amut njaago amut ñëpp feñ lañ jóge ci Seydina Adama alayhi salaam ma ne mbokk yi nanu xoolaat l'islam ay texte la waaye du ay caaxaan bu ñu réeral nit ñi sëñ Tuubaa de moom réeralul kenn Cheikh Ahmad Bamba réeralul kenn te Cheikh Ahmad Bamba li mu def ci àdduna as Alaaji Saar xoolal aw waay ndeysaan xoolal tubaab yi Alaaji Saar Bamba 1944 le 1er décembre 1944 loolu histoire bu rëy la ci yéen ndaw ñi xam leen ko asabab sunu maam yi ñoo dem xeexali tubaab yi ba tubaab yi man ñi ñu doon xeexal ñu ñëw indi leen fii ci Caaroy tiire leen ay bal 35 morts 35 blessés allahu akbar nit ki dem di la tubaab a bon del xool lii ma ne bu léegi wax bi nan de damaa centralisé tubaab yi doon jëf loolu laa wax tubaab boo wax ashhadu an la ilaha illallah moom arab ba wax màkkati topp la ñuy def ñoo yem inna akramakum inda llahi atqaakum ka gën mooy ka gën a ragal yàlla suñu borom gis nga tubaab yi 1944 ci la ñu ñëw sunu maam yi liggéeyal leen ba ñu gañe ñu ñëw dajale leen ci Caaroy war leen a fay li ci gën a noppi nag dañoo nëpp seeni tur waxuñu ca turu kenn 35 ñu blessé leen rey leen 35 blessé lii metti na ñu yóbbooti leen Gorée loolu histoire bu ngeen xamut la loolu jiitu na 1895 bi ñu yóbbu sëñ Touba ñu yóbbu suñu maam yi Gorée ñoom ñëpp ñu futti leen bañ def yaramu neen ñu takk seeni loxo ngir lan ngir bëgg moom àdduna ndax ñoom borom yi doole la ñu woon am na ci kenn koo xam ne tur waa ma rëcc
moom ba mu daggee buum ba tubaab ba mu njëkk a yenu da koo yenu dóor ko ci biir ndox mi mu faatu keroog la tubaab yi rey ñoon ñëpp ñi ñuy wax ci archive nationale di leen wax ne ñoom dañ leen a reyan ci Ndar loolu moo jiitu te Gorée lañ leen reyewan ñu yóbbu seen fa Serigne Kokki Gorée lañ ko yóbbu kenn xamut bàmmeelab Serigne Kokki Serigne Kokki mi ngeen di dégg ñu ne le 5 septembre 1895 la romb na ko ñaar fukki atam nangam di dem deel xool Cheikh Omar Foutiyou moom it li mu xeex ci l'islam deel xool Lat Joor deel xool Maba Jaxu Ba deel xool Alpha Yaya deel xool ñun ñëpp gis na la ñu bëgg te liñ ko defal mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom rek moo dem àndut ak ndey àndut ak baay àndut ak doom àndut ak Sëñ Fallu àndut ak Sëñ Moodu Moustapha àndut ak Ibra Fall juróom-ñaari at ak juróom-ñeenti weer mu liggéey ba ñëw moom Cheikh Ahmadou Bamba di leen afawtu anil afdaali turkan li ba ci man Ahmadou Bamba Sëñ Touba la quand la pauvreté entre par la porte l'amour sort par la fenêtre when sa pauvreté coming by sa door love get out by the window the English might say two things that not go together kooku mooy kan Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul aya xaadimal muxtaari la tantasabahu faman yanfahu fal mar'u mat'um xatahu aya xaadimal muxtaari la tantasabahu Cheikh Mat Bamba rek Cheikh Mat Bamba dong waaye ndeysaan Serigne Touba rek a neex Cheikh Ahmadou Bamba rek a neex waaw lii dafa mos a am ci àdduna xam nga tey dama gone yi xam nañ ko moo tax du ma mën a jóg taxaw gis naa leen gis nga Serigne Touba Alaaji Sall moom rek a neex te ku yàlla bind tëjal ma téere yi ma wax ci sama xel ku yàlla bind ci àdduna ka ci gën mooy Rasulullah ka yàlla bind ci àdduna ka ci man mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba ki man ci àdduna mooy Cheikh Ahmadou Bamba nañ ko def par benn benn yonent boo fi gis ànd naa ci nit ma ne yonent boo fi gis ànd naa ci nit li may wax na bu tuuma ko de xob lu samaan boo fi gis ànd naa ci nit aarifiina boo fi gis ànd na mbaa ci nit nu jabaahu boo fi gis ànd naa ci nit di xeex waaye xeex ba nu mujje ñu rey ci ñoom ñu rey ci ñi ca def sëñ Bamba dong daal di dem dikkaat ne Tuuba li abdin muridin saada xillahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati raamal wara nayla fadlan musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru wax ne asiru mal abraru inna asiru wasanna al ida inni hunaka asiru masiri mal axyaari lillahi binnabi wa ma lil xayri lahi aw mashiri وصلنا الإداء هناك أسير وصلنا الإداء هناك أسير borom Tuuba njaarim nee na asiru dox bi may dox maa labraari ànd ak gaa yu baax yi ina asiru ca waxtu ma doon dox wasanna ida ñoom yëfër yi dañoo yaakaaran ne ani naka man Cheikh Ahmadou Bamba asiru piri soño waaye baay déedéet masiri mal axyaari lillahi binnabi wa ma lii li xayrillahi aw du masiri sama dox du ma ko weccee dox jëm ci lut yàlla sunu borom kii moo bëgg yàlla kii moo bëgg yonent bi l'islam dem ba tëdd nañ ko wax sëñ Touba nee na woo naa waa jiit li ma bëgg amut murit amut xaadir amut tiijaan ku nekk gëmal la nga gëm waaye nag dox suñu bopp Serigne Touba ku jawal bari bari saxa man Sëñ Touba bind ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahidda sawa intama ila jilani aw intama li ahmadu tijani fala tuhadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illa allah Sëñ Touba nee na may ma ñëw tijaan baax na xaadir baax na murit baax na salta yu baax na lépp baax na waaye Sëñ Touba dafa amul morom waaye Sëñ Touba amul morom nañ ko wax Sëñ Touba dafa amul morom kenn la Cheikh Ahmadou Bamba kenn la Sëñ Touba amul morom nañ ko kenn wéetal ko jox ko suñu bopp tey jox ko suñu bopp ëllëg ñu takk suñuy tànk dugal ñu ci biir bàmmeel kan fa yaakaar ne man nii mooy Cheikh Ahmadou Bamba. jërëjëf Sëriñ Touba jërëjëf Sëriñ Touba jërëjëf Sëriñ Touba ana soppay Sëriñ Touba Sëriñ Touba mos la am morom
waaye bëggal Serigne Touba deel julli bëggal Serigne Touba deel woor bëggal Serigne Touba deel saraxe bëggal Serigne Touba deel jàng alxuraan bëggal Serigne Touba deel jàng waxi yonent bi bëggal Serigne Touba nag tey jàng xasaa yi tey naan kafe ak ataaya ëllëg yomal xiyaam Cheikh Ahmadou Bamba tàbbal la àjjana. Serigne Touba dafa jullilu Serigne Touba dafa woorlu Serigne Touba dafa nattulu asaka Serigne Touba dafa bëgg lu ndey Serigne Touba dafa bëgg lu bàyyi Serigne Touba dafa bëgg lu kuy liggéey waaye Cheikh Ahmadou Bamba fi mu jaar ci yàlla ba am li mu am kenn musu faa jaar yàlla suñu borom may ma tuuti Cheikh Ahmadou Bamba fi mu jaar yàlla fi mu jaar yàlla fi mu jaar yonent bi ci mbind kenn musu ko faa jaar Alaaji Saam Sëñ Touba dem na ba ñëw mësul nekkaat fu ngeen ma jëlee bi ma duggee ci bato bi bay dem ci la xam ne moom Gabon la jëm gis nga am na lu gën a métti sax wallahi géej gi am na lu ko gën a métti fii ci Ndakaaru Sëñ Touba alxames jëmu ñëwee jëmu départ ñëw Cheikh Ahmadou Bamba koor la jógee Ndar ñëw bi mu ñëwee Dakar moom Xaadim Rasuul koor la yor nee na dafa jikki ba yàgg amul lu dul ne nit ne ko kaay wuyu ñu defee ne lu ne la waxal na ko boppam wallaay wax nga dëgg lam fa daj isa sakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta tarik ila jihadi fi larma nafsi walakin saba an al mahi Cheikh Ahmadou Bamba nee na amul lu dul nit ne ko kaay nit ne ko ñëwal mu ñëw mu defee ne dañ koy jox ndogu pour mu dogu waaye ndekete joxuñu ko ndox muy ndogu dañ koy tëj ci am taax dégg loolu wax bu baax bañ ko tëjee ca taax ma jëmale ko nii rek tuuti bañ ko tëjee ca taax ma moom Xaadimu Rasuul am tuuti nee na ba mu ne dëgg tànkam ci biir barab bi xat gi mu xataw gi mu xataw maa ngi ko dégg ci Serigne Saliou Sow dégg naa ko ci Serigne Sam nee na ba mu nag dëggee baaraamam raabu ba dafa bënn ba ci kaw nee na amul tuuti lu nit fekk ko fa xoolal Mariama bu sa Jaaratullaay kañ la génn àdduna Mariama ne ko fukki at ak 33 ans la am Mariama bu sa fekk ko fa ne ko Serigne Touba ba nga juddoo jaayante nga ak yàlla ne lépp lu yàlla diggee dinaa ko def lu yàlla tere dinaa ko ba dana la sa xel xoolal Mariama ba mu génnee àdduna ak diir boobu mat na ñaar fukki at ak ñaar ñeent fukki at bu ma jiw Mariama fekkaat na ko ci kàmb buñ ko dugal ne sax ci wagam génne ko Sëñ Touba la kenn xamul lu mu doon waaye waajuram Mariama bu sa Jaaratullaay kenn xamu ko doon daanu ci incha allah mu fekk ko foofa ne ko jógal yëkkatikul mu jóg nit ci foofa nag la mujj amee jàmm moom Sëñ Touba amal naw naqar lool waaye lan la wax sëñ xaari Alaaji Saar yejudu leen jawaadu maa laa yanfahu يجوز الجواد ما لا ينفد wa kullu maxluuqin وكل مخلوق ينفد ay waay lii rëy na kenn mës ta wax lii yejudu leen jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluuqin siwaa yanfadu Sëñ Saliou Bamba est-ce que dégg nga wax bi yejudu leen jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluuqin siwaa yanfadu dafa neexut nag ma firi leen ko Sëñ Bamba nee na ab yoon xot bu samaan nu jabaaw aarifiina billahi ku mën a doon ci àdduna da ngay jeexal Sëñ Tuubaa nee na waaye man duma jeexal moo ko bind mi ngi nii yejudu leen jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluuqin siwaa yanfadu li ma leen waxal ne leen la war a sax bi moo daane kon fekk nañ jox Sëñ Bamba suñu bopp billaay nekkal ci jaan yaa xam joxal Sëñ Bamba sa bopp nekkal xaadir joxal Sëñ Bamba sa bopp nekkal laayeen joxal Sëñ Bamba sa bopp nit ku ko bëgg fu mu dugg ngay dugg yonent bi
dañoo kontaan ñun de bëgg nañ sëñ Tuubaa ci suñu xol ku nekk ku bëgg mën a yowmal xiyam bu ñu taxawee yow ma nadduhoo kullu unaas bi imaamihim ku ne ñu àttal ci sa njiit bu ñu àttee ci sëñ Bamba duñu rus yow ma nadduhoo kullu unaas bi imaamihim te kat nooy dugaloo àjjana ak yonent bi sëñ Bamba nee na man sëñ Bamba ci jibaay Rasulullah yi moo ko bind yéen taalibe yi ci jibaay sëñ Bamba nga ànd dem tàbbi àjjana sëñ Bamba nee na man ci jibaay Rasulullah yi samay taalibe ci sama jiba ak ko bëgg almarhu mahaman ahabba yonent bee ko wax nga gis lu muy firi almarhu mahaman ahabba ku nekk nga bëgg ngay àndal waaye nan bëgg sëñ Tuuba ak waaye bu siraat taxawee bañ gàcc ci siraat ñii war a dem àjjana ñii war a dem sawara jigéen ñi warum ay roya tege nee taxaw naa antal karimu anal xadimu dahran odimu fii ka sanaayi romtom tidaha yukti falaha yatif tilaha maal hada der seet lii sëñ Tuuba ko wax jigéen ñi àjjana yoroon la ñuy wax saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay bu ko defee nu sant yàlla sant yàlla mooy jaamu ji ñuy def fii ci àdduna du ko àjjana de sant yàlla gis la ñaar la ñuy def nuyoo dañ koy def àjjana wa tahiyatum fiha salaam alxuraan nee na bu nu demee àjjana buñ nee Saalum Bamba dugal ngay si sa dugal Alaaji Maalik dugal Alaaji Saar dugal borom benn jabar nag moom xaw ma nu muy borom ñaar yi jëkk dugal borom ñeent yi soog a ñëw waaw xam nga foog nga wàcc aali gaa yi mu soog a ñëw Cheikh Ahmad Bamba nee na waay ndeysaan darajat yi sëñ Bamba nee na Alaaji Saalum Bamba darajat yi bilantihaai yarfahu wallaahu li bilantihaai yarfahu درجتي بلا انتهاء يرفعه ولا وليد يرفعه nee na darajati sama daraja man Sëriñ Tuuba yarfahu yàllaa ko yëkkati bilantihaai ci lu dul dog gis nga ndeysaan du dog dara yaay Sëñ Tuuba gis nga fa mu nekkan daaw moom Sëñ Tuuba ren la gën a raw fa mu nekkan daaw ji ren la gën a raw gis nga biñ daa màggal Touba 1963 boo demee li wër Touba dañuy togg ay ceeb di jaay daaw jéeg gisoo ko daawaat si jéeg gisoo ko gis nga fekk fi bu ñu ci suuf si suukar Touba di lekk màggalagul maa la wax lii passion kat yi ñoo daa war jumaa ji palaatab ceeb ñeenti dërëm loolu fi la ma fekk kaam nañu ma mag palaatab ceeb 20 francs saaku miskit boobu mag sëpp ñaata la doon jar te dafa jafe woon kilo ceeb ñaar dërëm 15 ak suukar fukk ak juróom kilo gerte ñetti dërëm kaat Alaaji Saalum Bamba léegi da du jaay kilo gerte juróom fukk ak juróom ñun kilo ñett jaay nan ko maam bisin neex na de darajati bilantihaai yanfahu wallaahu li bilantihaai yarfahu xaabat maqaami an siwal baaxil xadim wa innani abdul xadim laa yarim yajudu lil jawaabu maa laa yanfadu wa kullu maxluqin siwa yanfadu gis nga ëllëg li ma la wax rek sëñ Saalum Bamba tijaan yi dañuy dem àjjana xaadir yi dañuy dem àjjana salsal yi dañuy dem àjjana jullit du dem sawara alxuraan la jullit du dem sawara naafiq ak yéefar mooy dem sawara juróom-ñaari sawara am muy jahannama jahim sahir saqar otama lasa hawiya ka fay dem mooy naafiq ak yéefar inna allaha jaamihul munafiqina wal kafirina fii jahannama jamihan ñaan la yàlla tudd inna allaha jaamihul munafiqina day dem sawara wal kafirina day dem sawara ku dul ñii du dem sawara jahannama jahim sahir saqar otama lasa hawiya waaye gis nga Saalum Bamba wàllu yu lu mu gaaw gaaw fekk Sëñ Tuuba àjjana yonent lu mu gaaw gaaw fekk Sëñ Tuuba àjjana moo ko bind mi ci nii yajidu nii inda maliki muxtadir kullu sahidin lil jinaani yabtadir waaye Sëñ Tuuba ko bind mi ngi nii waaye Sëñ Tuuba wutatut ab taalibe wutatut leneen xam nga lu mu bëgg moom Sëñ Tuuba ñëpp tàbbi àjjana lii la ci sant yàlla suñu borom xam nga Saalum Bamba sant ñett la muy sant ak jëf ak
sag làmmeñ bu ci ne ci yonent la waay يعملون ما يشاء من معارج وتماثيل وجفان كالجوار وخضر راسيات اعلم وعلى داود سكرا يونت يالا داود ني ngeen ko defal tante won yalla ne ko santal santal jëf sant xol moy ngay xalaat ne lima yalla defal sant ak lam nañ moy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yalla moko ne mom yonent bi sallallahu alayhi salatu wasallam buñ la defal te na ko waxtane motax seigne touba rek yi xi wala bu muy waxtane yejidu ni ila malikin muhtadir kullu sayyid lil jinan yaqdir lo gaaw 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 yow ci jang bi di nga dem aljana de lo gaaw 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 yow khadir bi di nga dem aljana de lo gaaw gaaw yow tansali bi di nga dem aljana de waye seigne touba dina fa koy fekk mom rasulullah sallallahu alayhi wasallam angay sisi ndax ci bagage yi la ni war na yejudu ni inda malikil muhtadir kullu wali la wax Cheikh Amadou Tidiane wali la kenn na table ko fa lay fekk seigne touba kon tok Cheikh Abdou Khadir Jeylani wali la te na ñoom ñepp kërëm nañ ko lan la ko wax seigne Allah wadi ali Jeylani neena Cheikh Abdou Khadir Jeylani kërëm na mo man Khadim Rasul ali ridwanul Cheikh la gërëm lo xamne ci lay kowe man Khadim Rasul radi ali neena Cheikh Amadou Tidiane sa tam Rasulullah gërëm na ma ali ridwanul jundul gërëm lo xamne day xol toroxal saytaane radi ali sibta abul hasan abul hasan sa tam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gërëm na ma ali ridwanul khalid hasan kon yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko Ababakar gërëm na ko Omar gërëm na ko Ousmane gërëm na ko waaye kon ku gërëmul Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul lu mu koy wàññi sëñ Katim bu waxtu wi jotee rek nga wax ki ñuy jeexale kon sëñ Katim ñaan mooy ki indi jëmm ji nag ak màggalam bi bëgg a ñëw muy Mariama Bousso Diarratullah Mariama Bousso Diarratullah mi ngi gane jamono ci 1833 génn jamono ci 1866 ci miladi 1250 wala 1249 ci dëkk bu ñuy wax Gollare ci Mousso bi Sëñ Saalum Bamba ñett ñi mbokkaloon Maam Mor Anta Sali nag ñoom ñëpp ñoo bokk maam ñu limal la nga dégg danga naa maam Maaram Mbàkke maam Ahmadou Soxna Bousso Mbàkke maam Astawaalo Mbàkke maam Jaara Bousso maam Xaadimu Rasuul nga ne maam Maaram Mbàkke Sëriñ Ibrahima Mbàkke Soxna Anta Njaay Sëriñ Seex Anta Mbàkke nga ne maam Maaram Mbàkke Sëriñ Ahmadou Mbàkke Soxna Safiyatu Mbàkke Soxna Faati Jóob maam Cerno nga dem Tiwaawoon maam Maaram Mbàkke maam Cerno Mati Mata Soxna Mati Juusi maam Ousmane Si maam Alaaji Maalik kon kooku mooy wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu wala cité idéal ensemble la mer homme kooku moo indi Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul Mariama Bousso Diarratullah Sëriñ Basiru Mbàkke nee na sëñ Katim bu jeexee kon Sëriñ Basiru Mbàkke nee na maam Jaara Bousso ku bëgg yàlla la ku ragal yàlla la ku gëm yàlla la ku yaakaar yàlla sun borom la nee na Mariama Bousso Saar Diarratullah salihatan afifatan dinatan kasratu salati wa sadaqati mustaslimatan li rabbiha khatimatan li wajibati diniha away ndeysaan Sëriñ Basiru Mbàkke nee na Diarratullah saliha la ku sell la wan xafifatun ku fegu la wan moom Mariama Diarratullah diinatan ku am diina la waaye kasiratu salaati Mariama Bousso Diarratullah ku bari woon ay julli la wa sadaqatu waaye ku bari ay sarax la mustasnimatan li rabbiha waaye ku doon topp yàlla bon borom la waaye toppit Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu Mariama Bousso Diarratullah kaanat turabbi awlaaduha ana yéen jigéen ñi jigéen mooy école bi jëf kon jigéen dafa war a sell yonent bi moo ne école bi jëkk mooy jigéen soxna Jaara Bousso nag daana yar ay doomam moom Mariama Bousso Diarratullah kaanat turabbi awlaaduha daana leen yar ci baram ruus wa taharati ak laab kasiratu ma tarji alaykum hikayatu salihin Mariama Bousso loolu moo nekkan ay jikkoom Mariama Bousso Diarratullah kon màggalam gaa ngi ñëw màggal gi nag du ay caaxaan du ay xëppoo ay ndox du ay béréngu
Soxna Jaara Buso berne ku jël ay yéene tamit joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ku jox sa yéene sa mbokkam jullit ba keroog yéene bay des lu toll nii ab daax yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na yaa ngi ci sangeeg yàlla suñu borom. yàlla na yàlla boole dimbali yàlla na yàlla boole dimbali yàlla na yàlla boole dimbali yàlla na ko fekkee déwén yàlla na am ngërëmal Serigne Touba yàlla na ànd tabbi àjjana ci barke Cheikh Ahmadou Bamba muy murit muy xaadir muy tiijaan ñun ñëpp ñu yëkkateendoo xasidaay Serigne Touba yi déngoo muy mawaaxibu naafi muy borom taggu jëriñ bi jëriñ borom ëllëg ñun ñëpp ñu ànd dugg àjjana ci barke Cheikh Ahmadou Bamba allahumma barik lana fi madinatina allahumma barik lana fi sa'ina allahumma ij'alna ma barakati barakatayni amin ya rabbal اللهم أنت كافي اللهم أنت صافي اللهم أنت مغافي بحرمة لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit mbokki taalibe ñoo ngi ziar bu baax te di tuub di jégalu man damaa foog ne déggu leen li jëm ju baax ji wax nga xam ne kàddu yi am solo la fi wax. te doon borom xam-xam boo xamante ni ku sell dafa ñu waxtaan wu rëy moom ñu waxtaanal fii damaa bëgg képp ku ne ci baax bu ku nekk nga ñëw teral ko ñëw jox ko addi si Tuubaa da ngeen ñëw ngir jëm borom Tuubaa ñoom ay naafeq dafa nekkal ci seen biir dañoo wax ne yonent bi gëm nañu yàlla waaye ñoom loolu nañ ko wax ci seen làmmeñ waaye nekkul ci seen xol loolu moo di naafeq nit ki lépp lu mu wax rek te nekkul ci am xolam rawatina ci wàllu diine kooku naafeq la dinaa ñëw sa kër wala nga waxtaane nit ki sax jéggi ko ci barab boo war te jéggi saa lay ay waajuram loolu naafeq la jikkooy naafeq ñett la bu waxtaanee day wax lu dul dëgg bu xoloog yow wax lu dul dëgg bu diggee yow dina la wax kooku mooy naafeq li ma doon wax mbokki taalibe yi ci kër ga foofu la ñu koy jeexale Serigne Saliou Mbacké lii de maa wax kenn fekkewu ma tubaab bu jógee ca bitim réew ñu faj ko faj kenn mënu koo faj fan la nekkoon doon liggéey si place fii ñuy defare paan yi naar baa ñëw ba sama kër mu ne ma man Serigne Saliou Mbacké ma faj billahi lasi la ilaha illa huwa mu ne ko Serigne Saliou nu la faje mu ne fu ne dem naa ko Serigne Saliou ne yëkkat kaasab café jox ma ko mu ne ko docteur yi damaa tere café Serigne Touba Serigne Saliou ne ko naanal ba mu naanee ne fa laa wéree wasaaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf